dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube ñàkk caaxaan TV bu dee gan nga ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi ndax nga mën a am suñuy prochaine vidéo li ñuy def bu la intéressé nga bës j'aime ñàkk caaxaan TV sunu TV. grand maa ngi lay nuyu. waaw maa lay delloo ziar. tey ñu fekk la nga ñëw gàmm si. waaw Medina Baye. ñu am question lan moo waral gàmm. Gàmmu waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla sant suñu sëriñ Maolana Cheikh Baye Ousmane Abdou Barham Diaw. waaw Gàmmu Baye Niass a ko sos Baye Niass mooy suñu sëriñ moom lañ xam moom lañ bëgg moom lañ miin dañ nekk ay jeunesse ay xale yu ndaw Baye Niass téeñu won ñu yoon wi xamal ñu lii mooy yàlla lii mooy yenente bi. gàmm laa gàmm lan moo kan moo waral gàmm. Gàmmu yenente bee ko waral waaw judd yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam waaw incha allah. waaw kay jërëjëf. macha allah. sëñ bi ñoo ngi lay ziare. waaw ñoo ngi delloo ziar bu baax. te da ngaa ñëwoon gàmm si. waaw dañoo ñëwoon gàmm si waaw dëgg la. ki waral gàmm ban weer la juddu. ku waral gàmm mi ngi judd si weer bi ñu nekk nii di weer yoo xam ne ñu ngi màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di weer bu sell weer boo xam ne nii si la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu ñuy ñëw di si ànd ak suñu sëriñ Cheikh Baye Ousmane Abdou Barham Diaw ñuy tete si yoon bi ñu ko ñëw di ko def fii si Medina Baye di si ànd ak Baye Niass ñuy tete yoon bi di ñu xamal kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga Baye wax nañu lépp si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ñu gëm ko ñu xamal lan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bëgg ko bañ bàyyi fépp jóge Dakar ba fii ñëw gàmm si fii xam nga loolu du hasard nekk ay xale yu ndaw waaw bàyyi wan ñu yoon bi mënoon nañ nekk si yeneen mais yoo ñëw nekk si lii nekk si faydu bi ànd ak si Baye mais pas ñu nekk si yeneen waaw ñun dañuy sant Baye mu ñu xamal kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ne nag na kéemtaan koo xamante ni kenn du ko xam Baye dañuy cofal si tuuti si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu am si moom cofel ndax Baye cofel bu amoon si Yonent bi ñun mënuñu ko am si Yonent bi mais ñu ngi jëm tànk bu Baye jaaroon ñu jëm faa jaar ak jaarale ko si sëriñ Cheikh Baye Ousmane Abdou Barham Diaw mu wan ñu yoon bi waaw. jërëjëf kàddu yi rafet na.